teggin dafa nekk loo xam ne dafa war doomu aadama waxuma la jullit waaye doomu aadama bu nekk def laa war ndax boo bëggee sa dund tegu ci li nga xam ne mooy stabilité ak dal foog nga ànd ak li nga xam ne mooy yar nag dafa bëri façon yi nga xam ne noonu lañ koy defee te wute waaye ñaari façon yi ci gën a ràññeeku rek mooy yar gi nga xam ne day jëm ci wàllum biir muy tarbiya boo xam ne tarbiyatu ruhaniya la ak tarbiya boo xam ne tarbiyatu jismaniya la mu jëm ci wàllum yaram mu nekk ñaari fànn yi nga xam ne nag fànn bu nekk am na ay borom xam-xam yi ci def taxassus maanaam yi ci spécialisé wu di ci yare léegi nag jamono dox na ba daanaka buñ na yar sax ñu bëri dañuy yaakaar ne mooy noppi doxee ndànk waxee ndànk fekk bëriwaat na ku mel noonu te amul yar am na loo xam ne léeg-léeg ab complexe lay doon goo xam ne léeg-léeg la muy jur ci safaan moo ëpp la muy jur ci lay defar léegi nag farata la ci jullit bi mu yaru yar ñi nga xam ne ñoom ñooy ay kilifteefam ndax suñu borom subhanahu wa taala mu wax ci alquran wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayri wa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar maanaam ne nekk ci yéen ñoo xam ne dañuy féetewoo di woote jëme ci lu baax tey tere safaan nag mooy fexe ba yar nit ki ba nga xam ne lépp luy safaan du ko jege digle lu baax mooy fexe ba yar nit ki ba nga xam ne lépp lu baax ci lay sax léegi nag ñi nga xam ne ñooy waajur yi am nañ ci responsabilité bu rëy a rëy ndax doom yi ci ñoom la ñuy tàmbalee comme ni ko kilifa yu baax yi doon waxee nga xam ne da ngay yar doom ji lu jiitu muy gane jamono loolu mooy lan mooy wutal ko ndey ju baax yow sa bopp nga fexe baax bu ñëwee fekk la ci lu baax nga yar ko ci loolu kooku bu màggee ci lu baax rek la am ci lu baax rek lay nekk ci lu baax rek lay xam xanaa exception règle boo gis am na exception léeg-léeg nag ay waajur dinañ mel nañ war a mel doom juddu mel na neen bu jógee foofu dina dem tàbbi ci mbedd mi tàbbi ci société bi tàbbi ci mujtama bi maanaam bu ci tàbbee bu dee am na lam indaale lépp lam fa fekk ca lay safaan mun na ko fànk mun na ko faagaagal ba feeñal fa mbaax gi nga xam ne moom la indaale mooy fam dem rek day soppi barab ba bu dee ci safaan lañ nekk mu soppi leen ci lu baax bu dee ci lu baax la nekk mu yokkoo ci dolli ci lu baax loolu noonu léegi nag mujtama boobu bu dee ñoom ñëpp maase nañ ànd muy société bi bu dee ñoom ñëpp maase nañ ànd yaru fa nga xam ne foofu lañ bàyyeekoo muy ci biir kër yi biti bi day daal di baax lan moo tax biti bi di baax mooy la feeñ la nekk ci biir moom mooy fës ci biti waaye boo xoolee suñu réew yi tey boo gisee yar wi ak ñàkk ñi xaw a jéggi dayoo lool rawatina suñu réew mi ñu nekk dafa fekk ni nañ war a mel ca kër ya meluñu ko léegi nag comme que nañu war a mel ca kër ya meluñu ko bu ko defee loolu day rogalaat daal di feeñ ci société bi daal di feeñ ci mbooloo mi moo tax ngay gis ñaawteef yi léeg-léeg nga gis loo xam ne daanaka boo ci tegee sa bët loxo day dar gémmiñ lan moo ko waral te léeg-léeg ay kilifa ñoo koy def kon su boobaa fawda day daal di am ay escaliade daal di posé wu maanaam ay problème daal di posé wu yoo xam ne duñu xam nañu ko réglé beneen bi ci topp mooy ci wàllum côté janibul islam xam nga bu ñu waxee li ci janibul muamalat la boo xam ne lii mooy li nga xam ne war na ñëpp war na jullit bi war yéefar bi war mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii di dund waaye nag bu ñu waxee ci côté diine ji mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy yare ci wàllum ruux ñi nga xam ne ñoom ñooy yare ci wàllum ruux léegi nag côté diine ñëw ñi doon woote ci wàllum diine da ci amaat ay fawda yi fa am yan fawda mooy dafa bëri kilifa yoo xam ne yarooguñu bay war a yaraate léegi nag ñooñu bu ñu àndee ak mbooloo daanaka sànq mbooloo la ñuy def lan moo tax mooy ñoom dañoo tolloon ci defaruwuñ ci jamono bañ tollee ci defaru léegi bañ demee ba avance tuuti seeni at yokku ñu nekk ay kilifa ñu solo leen ay yére moo xam seeni baay lañ doon ci seeni sant wala dañoo bokk ci askan wu rëy ñi daal di leen teg place ña nga xam ne ñoom ñoo war a jute mbooloo ñoom ñoo war a yare léegi nag bañ leen tegee ca place boobu te lañ waroon a doon ñoom matewuñ ko ñu daal di commencé créer ay fawda mooy lan ànd ak nit ñi ci ñàkk xam-xam ànd ak nit ñi ci réeral leen ànd ak nit ñi ci ñàkk leen won seen borom ñàkk leen xamal seen borom loolu daal di jur benn fawda bu doy waar te ñaari mbir da cee am mooy ñi nga xam ne ñooy woote woo ci wàllum diine da cee bëri ñi nga xam ne dañuy yare waaye nañuy yaree ñoom dëppoo wut ak ni nga xam ne noonu la shariatul islamiya ak xaqiqatul islamiya gisee ni noonu la ñu war a yaree lan moo tax mooy nit ki boo ànd ak moom seen li nga ko war a njëkk a tegal ci lu jiitu mooy ànd bi yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ko war a lal maanaam yàlla mu ngeen war a jiital ci moom ngeen war a laytaalee ànd gi
boo leen àndee ci yàlla googu noonu nag yow nga dem ba ci biir di wane leneen ak di woote jëme ci leneen loo xam ne du yàlla te yow yaa ngi ko woowoon ngir yar ko yóbbu ko ci yàlla su boobaa fawda day daal di am muy benn problème. beneen problème bi mooy ña nga xam ne ñoom la ñuy yar maanaam xam nga bu ñu waxee yar moom di nga tudd ñaar di nga tudd kii yar ak ki ñuy yar ña nga xam ne ñoom la ñuy yar ñoom seen bopp ñoom it am na ci ñoo xam ne pareeguñ pour defaru lan moo tax pareeguñ pour defaru pareeguñ pour yaru mooy képp koo xam ne ñu ngi ànd ak yow boo leen tegalee loo xam ne dépp wut ak seen bànneexu bakkan ñu ne la xamoo dara wala xamoo yàlla wala li ngay woote nangam ak sàngam loolu da nga koy dégg da nga koy gis léegi dèjà kon foofu beneen problème day daal di teguwaat mooy lan yow yaa ngi dikk feebar ñu war laa faj ba noppi ngay choisir garab yi ñu lay fajee foofu tamit problème la ci ki nga xam ne moom la ñuy yar léegi daal di beneen fawda daal di amaat léegi bu ñu bëggee mucc ci loolu yépp mooy benn intérêt bu mu lalu ci yar gi ki ñuy yar ak ki muy yar mooy lan yow miy yare bul jiital benn intérêt yow mi ñuy yar bul jiital benn intérêt sa objectif sa hëdëf na doon li nga xam ne mooy yar gi nga xam ne moo la tax a jóg nga àgg ci ndax mag ñi loolu lañ doon xool seen diggante ak ñañ àndaloon beneen bi mooy faaqiru say an laa yote maanaam ku ñàkk dara mënu koo joxe wax naa ko sànq boo yaruwut tarbiya woo nekkoo ci ab daara ba am fa li nga fa war a am àndoog ki mat ki mel na mu war a mel soo jógee foofu nga bëgg a yare ndax lan mbir mi ndono la wala mbir mi benn slogan la bu xew boo xam ne ku nekk da nga kaa war a def su boobaa da ngay créer ay fawda yu dul jeex léegi nag loolu moo ñu dal da ci am ci yarkat yoo xam ne nag léeg-léeg ci seen yaraga ci la ñuy yàq mooy lan da ngay nekk ñi nga xam ne ñoom ngay yar nga war a wane bon exemple war a wane image bu rafet war a wane ni nga xam ne noonu la kilifa war a doxee nga nekk foofu di def yi nga xam ne ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ngay yar mooy ngay def yu suufee yoo xam ne ñoom seen bopp jomb nañ ko mooy li xew tey da ngay gis ab sëriñ boo xam ne dafa woote woo ak yar di woote woo yare di def loo xam ne taalibe yi muy yar jomb nañ koo def su boobaa kooku nekkul règle bu baax nekkul exemple bu baax léegi nag taalibe yooyu noonu bés bu ñuy royee ci moom dugg ci musiba dugg ci àll bi dugg ci xalkande yonent bi alayhi salaatu wasalaam alquran suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluuna maa laa taf'aluun foofu dafa yaatu lan moo tax ngeen di wax loo leen dul def lan moo tax ngeen di nuru loo leen noo leen melut maanaam di woote noo melut mooy yaa ngi woote ni ab yarkat nga ba noppi yaa ngi taxaw léeg-léeg da nga koy gis ci ab ba ci sama mbokk jàngalekat yi fépp dèjà yaa ngi nekk ak say élèves di wane loo xam ne bu la ci élèves yi royoon tey rus nga ñu génn ñu ne lii ci suñu oustaz wala ci suñu monsieur wala ci suñu professeur lañ ko gisee léeg-léeg sax damay faral di wax ni am na ci da ngay dugg ci école yi gis ñaar ñoo xam ne dañuy waxtaan léeg-léeg nga gis ñaar ñuy waxtaan ci wàllum daw cours pour xari matt dem uti yeneen cours ak yi ñuy demee bàyyi fa cours ya leen war di ko waxtaanee ci kanam élèves yi ba noppi di ko gëm la ni mbir mi boo dul dóor boo dul def nangam doo ci génn dèjà yow yaa ngi jàngal sa xale yi naka la ñuy jàngee dóor naka la ñuy jàngee bu ñu leen dénkee barab ñi bañ koo respecté ngir dabwaat seen bànneex ci beneen barab loolu nga waxante ak borom lu leer te nga bàyyi fa jógee fa sax moo ko gën mais li ma ci gën a ñor mooy diñ ci prêter attention maanaam diñ ci bàyyi xel ci jamono ji nga xam ne ñu wax ci kanamu xale yi te dèjà xale dañuy wax ni cassette bu amul dara la maanaam loo ci def rek loolu moo ci nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne kullu mawlidin yulad ala fitra maanaam bépp xale bu judd rek daanaka yaa ngi judd ci lislaam ci fitra bu set wicc moo tax xadis ba mu wax dafa ne da yow way juri ñoom ñoo koy def majuusi mu nekk ab bokkaalekat yàlla wala ñu def ko ki nga xam ne moom mooy mushrik nasaraan mu nekk ci diinab nasaraan wala ñu def ko ki nga xam ne moom mooy ab yahud maanaam mu nekk ak yahud nekk ci diiney juif yi waaye fitratul gis nga tudd ci jullit waxul ni dañ koy def jullit ndax lan fitratul islaamiya moom la indaale gis nga kon nag waajur yi ak ñi xam ne ñoom ñooy yar am nañ responsabilité bu rëy rëy côté boobu noonu beneen côté bi nga xam ne bëgg nañ ci yaatal mooy ci wàllum ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite li nga xam ne moom la ñuy wax wàllum état bi nga xam ne daanaka ñoom ñooy càmm gi ñooñu seen yar dafa des lool lan moo tax seen yar des mooy dañ leen dénk loo xam ne alalu mbooloo la mais da nga ciy gis koo xam ne dafa dem ba réer ca lañ ko dénk xam nga dafa am xadis buy wax ni kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in an mas'uliyatihi maanaam képp kenn ci yéen dañ koy laaj la nga xam ne moom lañ ko dénkoon maanaam responsable la te responsable bu nekk dinañ ko laaj ci responsabilité bi nga xam ne moom la amee woon léegi boo xoolee càmm gi dañ leen dénk alalu mbooloo ñuy jaawaatle alalu mbooloo ak seen alal moom nga gis ci suñu état yi ñuy jaawaatle seeni kër yañ leen jox yañ amal seen bopp ak kër yi nga xam ne maanaam société bi ak population bi ñoo leen ko jox ñu jaawaatle oto yañ moomal seen bopp ak oto ya nga xam ne société bi moo leen ko jox ñu jaawaatle seeni bien daal ak bien société bi
ak li nga xam ne xam nga bu ñu ne état continuité la maanaam da nga fiy nekk ab diir nga jóge fi keneen ñëw nekk fi état bi du tuxu maanaam gouvernement bi mën na changer waaye état bi moom du changer état bi moom luy continuer la bu fi keneen day ñëw léegi nag ñooñu nekk bi ñu nekk ci mbir mi dañuy dem ba jaawaat lañ moom ak lañ leen dénk su ko defee ñu daal di créer ñoom it ay problème naka la ñuy créer ay problème mooy yàq feesal seen i poos feesal poosu ñañ àndal léegi nag fàtte na ña leen faloon ak seen i problème ak seen i soxla duñ ci taxaw léegi ñoom it ñu ngi wane image bu bon bëriwaat na loo xam ne dañ koy ñaawlu ci wàllum càcc ci wàllum wuruj nga xam ne nekkul ay jikko yu lislaam gërëm lu dañ koy ñaawlu lu ëpp ci ñoom nag ci yooyu lañ dëkk ndax dèjà yaa ngi sàcc alalu mbooloo yaa ngi sàcc bien public bi nga xam ne tey ñoom ñoo ci waroon jëriñ yow kese nga koy jëriñoo yaa ngi dëkk di dawal oto boo xam ne sa benn oto boobu rek boo ko jaayoon mun na employé juróomi jeune wala ñetti jeune sa jabar di ko dawal say doom di ko dawal te pourtant ay at ci ginnaaw bu ñu xoolee 10 ans wala 20 ans wala 15 ans ci ginnaaw amoo woon loolu te bañ saytoo sa dund gisuñ ci loo xam ne war nga ko mën a liggéey ci diggante bi ba nga am lii kon kay ça veut dire que ni alal ji am na foo ko jëlee léegi nag boo demee ba jaawaat la sa moomeel ak moomeelu askan wi dèjà yow tamit yaa ngi créer yaa ngi jàngal nit ñi naka la ñuy sàccee boo nekkee ci état au lieu que nga taxaw ci soxla nit ñi waaye yaa ngi leen di jàngal naka ngay sàccee maanaam nekkatoo ci état pour faj soxla nit ñi nekkatoo ci état nekkatoo ci gouvernement bi pour di dogal nit ñi seen nakar ak di xool seeni problème nga nekk ci waaye yaa ngi nekk ci état pour lan feesal say poosi doom say poosi jabar say poosi coro ak yi ñuy demee loolu da nga ko nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite beneen problème bi nga xam ne moom moo gën a posé wu nag gën ñoo yokk feebar mooy ña nga xam ne tey jàpp nañ ni ñëpp rus nañ leen muy kilifa diine yi di xalifa généraux yi ak ñu baree bari mu ñu lu nakaree wax lool ci réew mi mooy ñi nga xam ne tey bu ñu waxee yar bu ñu waxee teggin bu ñu waxee njub xel yépp ci ñoom lay dem lu ëpp ci ñoom tey ñoo waroon dànkaafu ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci état bi tey def naka sudut noonu maanaam information yi jox dafa da ngay yaakaar ne léeg-léeg dafa wala dañoo desee jël seen responsabilité ndax ñoom la société bi di déglu ñoom la opposition bi di déglu ñoom la état bi di déglu léegi bu opposition bi ñëwee wax état bi ñëw wax nga déglu population bi nag say taalibe ndax yow boo nekk ci jàmm say salaam say taalibe ñu ngi ci nakar ak tiis boo leen nga xool ñi nga xam ne yaa leen yor war leen yar est-ce que ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ jiital satisfaire nañ leen gis nga su ko defee foofu da nga fay am benn problème mooy lan wax janam war a dalee dëgg ak nañ ko war a waxee dëgg day daal di des soo ko waxee nag dina am ñoo xam ne dañu wuteeg yow yaakaar ne da ngay jam ay kilifa fekk demeewut noonu kon pour ñu delluwaat tuuti rek boo gisee loolu yépp ci xeetu jikko yi yàqu la jikko yi yàqu yi maanaam foo laal dafa mel ni yaramu mag rek foo laal day metti maanaam ñàkk yar gi foo laal ndax bu ñu yar woon mel nañu war a mel rek duñu am problème ci wàllum état duñu am problème ci wàllum sëriñ bu war a yare duñu am problème ci wàllum monsieur wala oustaz wala professeur bi nga xam ne war na benn comportement bu baax ci kanamu ay ñamuy jàngal bu ñu amoon yar ak teggin sëkk du ñu am problème bi nga xam ne laa fi tudd te nag nañ xam ne benn mbir mooy gis nga yar ak teggin olof day faral di wax ni lum la moyul du la ko xañ xam nga benn waaye dafa waxoon ni laysa yatim man qad maata waliduhu walakin al yatim yatimul ilm wal adab barki dem rek maa ngi ciy waxtaan sama benn collègue oustaz maanaam mu ne jirim dëgg du ki nga xam ne moom moo ñàkk way juram moom la ñuy wax jirim comme ku ñàkk way juram wu góor rawatina wala way juram wu jigéen ñu naan ko jirim déedéet kooku du jirim mu ne walakin al yatimul ilm wal adab mu ne yatim dëgg jirim dëgg mooy ki nga xam ne dafa ñàkk xam-xam ñàkk yar te boo xoolee moo fees dali suñu société bi léeg-léeg da ngay gis ay jëf yoo xam ne da nga naan ñii est-ce que yar nañ leen wala nga ne diw ana ay waajuram lan moo tax automatiquement sa xel dootul demati ci moom day dem ci waajuram day dem ci ay mbokkam mooy dafa am benn éducation de base boo xam ne bu ko amee woon foofu mu jóge dina jomba def yenn yi moom ngay gis ci réseaux sociaux yi moom ngay gis ci internet bi te pourtant nag li may faral di wax rek lépp lu feeñ ci réseaux sociaux yi ci internet bi ci ñàkk yar ak ñàkk teggin am nañ ci responsabilité bu baax ndax téléphone yi ak internet bi fañ nekk lañ nekk ñun ñi leen di jëfandikoo lay suñ jikko yi bon moom la ñuy feeñal foofu ku fa yor jikko yi baax moom ngay feeñal foofu gis nga nit ki la ñuy faral di wax ni butéel lam def loolu la sañ ba di xeeñ maanaam gis nga li ñuy feeñal tey mu ñuy yéem lool moo xam ci wàllu ñuy tasaare seen yaramu neen ci internet bi moo xam ñi nga xam ne dañuy saagante ci internet bi moo xam ñi nga xam ne dañuy weerante ci internet bi maanaam loolu seen i jikko la yu làqu woon yow mënoo ko xam ndax dëkkoog ñoom man mënu ma ko xam ñi dem ba jëmmi jamono ñu indi mbir moo xam ne nañ ci jaar exploité feeñal seen nañ mel ñu commencé ko cay feeñal su ko defee ñu ne internet bi day yàq déedéet internet yàqul de ndax am na ñu ciy jaaree di jàng am na ñu ciy jaaree di defaru ni ma koy faral di waxee nee naa mos naa laajte benn téere pour jënd ko ñu ne ma téere bi 120 000 lay jar
ma dem ci internet télécharge sama benn page ni 300 francs ma télécharge ci téere bi gis nga téere boobu maa ngi ciy jàng mu jëriñ ma te pourtant jamono yi ma koy laaj ci aw ma 120 000 yi ma ko jëndee kon internet permettre la ma tey 120 000 yi ma waroon dépassé ma am ko ci benn 300 francs kon kii moom internet da ciy defaru léegi nag keneen ki nga xam ne nag moom internet deful dara yow yaa yàq léeg-léeg ñu ne tubaab bi ñoo ñu ko indil li ñu ko naxee déedéet tubaab bi ñoom seen bopp dañu koy utiliser ñun suñu YouTube yi moo amul saytu léegi nag comme que ñoom dañ koo indi boyal ko nga xam ne daanaka lu waaye neex def mais yow war nga am jomb war nga am kersa ak yareel goo xam ne foo dem moom ngay feeñal waaye doo fa wane sa ñàkk yar ak sa ñàkk teggin internet fa mu toog la toog portable bi fa mu nekk la nekk yow yaa koy jël def ci la la neex wax ca la la neex tasaare ko te tasaare mbon amul caaxaan tasaare mbon amul yiw amul mujj gu rafet amul benn sens tasaare lu baax kay foofu la résultat yi nekk ndax mais boo baaxul tasaare lu baax mën nga ci amee yool comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee waaye tasaare lu bon amul benn njëriñ beneen bi mooy ni ñu mel ñun moom la ñuy feeñal léegi nag ki nga xam ne defaru na wax naa ko sànq sama njëlbeen wax fu mu dem moom mooy soppi waate waaye kenn du ko soppi am na koo xam ne internet mënu koo soppi mukk abadan bal kay internet bi da koy gën a yokk ci yu baax yam nekkoon ak ci yu baax yam doon def am na koo xam ne nag internet moo koy soppi ndax lan amul pas-pas bu dëgër li may faral di wax ni jullit dafa war a am pas-pas dafa war a am masdar am marje lu koy def loo ak lu koy bàyyiloo mooy lan ñun dañoo am dustuur suñ dustuur mooy alquranul karim suñ dustuur mooy sunnatu nabi alayhi salaatu wasalaam gis nga yeneen bi moom mooy suñuy delluwaay moom la yàlla jaaral alquran sunnaam ci la ñuy dellu mooy bonne voie bi mooy yoon bi nga xam ne buñ ci tegoo ñun ñëpp jub wa in tuti'uhu taxtaru léegi nag yow da ngay xool lépp looy def war nga am benn misaan benn balance boo xam ne ci nga koy peese lan moo war a doon sa misaan mooy alquranul karim ak sunna seen bi alayhi salaatu wasalaam ndax mag ñi baax ñi ci lii lañ nekkoon Cheikh Moussa nee na nit ñi nga xam ne sëriñ si nga xam ne ñoom la ñuy gis di leen yéemu nee na nekkuñu woon ay njuuma wala ay jinne gi ñuy demee ay nit la ñu woon ñu gis lu baax jàpp ci ba xëy ràññeeku ci lu baax loolu ba ñu ràññeekoo nag lu ne ñu tuumaal leen ko ñu naan leen ay diw du nit yàlla la sëriñ diw du nangam yàlla la wala sëriñ diw malaaka la déedéet nit la yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën ñëpp mooy modèle bu parfait bi asamaan si tiim la moo ko tiimoon suuf si ngay dox ci lay dox pourtant na meloon pas-pasam ak góorgóorlum comme ni mu ko waxee adabani rabbi fa ahsana ta'dibi maanaam suñu borom subhanahu wa taala yar gi nga xam ne moom la defoon ci moom la doon feeñal Seydina Abubakar Seydina Ali Seydina Omar ibn Khattab ñoo ñëpp noonu lañ meloon Serigne Touba noonu Cheikh Moussa noonu Maam Alaaji Malick Si noonu ñeneen ak ñeneen noonu ba ci Maam Abdoulaye Niass maanaam dañoo yaru woon juddoo ci ay wayjur yu mat ñu des ak ay sëriñ yu mat ñu jaar ci daara jàng comme ni nga jaaree ci daara jàng kon ñooñu amul dara loo xam ne lu exceptionnel la loo xam ne war nga ko mën a jombale sa bopp nañ meloon ndax nit ñi sëriñ si bu ñu leen fi indee mënuñu leen roy ci yar ak teggin mënuñu leen roy ci nañ meloon ci jëflante ci muamalaat ci ibadaat mënuñu leen roy ci dara kon ban sens la am suñu borom subhanahu wa taala di leen fi indi yeneen yi bu fi ñëwoon nekk koo xam ne day naaw mënuñoo jote ci moom mënuñoo toog ak moom nekk koo xam ne ci kaw la nekk daf ñuy tiim ban sens la am suñu borom subhanahu wa taala di ko wàcce amul sens lu tax yeneen bi yàlla suñu borom dafa ne laqad jaakum rasulun min anfusikum yaa ngi dégg maanaam suñu borom subhanahu wa taala moo leen indil yeneen boo xam ne ci seen biir la bokk ndax ngeen mun ko roy kon jullit bi warul am problème nee naa la yar ak teggin wareef la ci doomu aadama rawatina jullit alhamdulilah macha allah kon ñu dugg ci ñaareelu tomb bi muy njuréef yi nga xam ne moom la yar ak teggin mën a defal boo xoolee li ñu njëkk a waxtaan lu ëpp mooy conséquences yi nga xam ne moom la ñàkk yar ak ñàkk teggin moom la lay jural léegi nag ginnaaw leeral nañ fànn woowu noonu ñu leeral ci li nga xam ne ku amee yar amee teggin njuréef yooyu noonu nga xam ne moo ci mën a tukkee bu ci jiitu mooy dund bu stable maanaam texe ak nekk ci jàmm seetlul rek ñi nga xam ne ñu ngi ci jàmm ak salaam nekk ci dund gu neex mais buñ dëkkul ci ay kër yi rafet mais buñ yorul ay oto ñu ngi am péextëg biir ak péextëg biti lan moo tax dañoo amee yar ak teggin rawatina buñ ci boolee am xam-xam dafa am ñaari mbir yu am solo muy yar ak teggin ak xam-xam te bu demee ba ñaari yi mën a ñàkk na benn bi ñàkk comme ni ko sëñ waxee muy xam-xam na ñàkk te nga amee yar ak teggin gis nga ku amee yar ak teggin lépp loo dugg doo ci am déception lan mooy doo ci am déception mooy lan mais boo amul xam-xam bu la gindi yar ak teggin dina la xam loo dina la tegtal fi nga war a teg sa tànk ak fi nga ko war sa teg ba loolu nga doon sàkk boo ko amut it da ngay delluwaat sàkkiwaat leneen waaye doo ci am benn conséquence ndax lan da ngaa amee yar ak teggin beneen bi da lay jural da ngay neex a bëgg maanaam ko amee yar ak teggin da ngay neex a bëgg léeg-léeg nga gis koo xam ne pourtant liggéeyam mayu ko mu am yenn moyen yi waaye yar ak teggin nga mu wane tax na nit ñi sopp ko di yëkkati seen alal di ko jox bi tiibi nafsihim wala anfusihim maanaam dañ koy jox ci seen teeyu bakkan nekkul lu mu leen ger nekkul lu mu leen forcé ndax lan jikkoom moo leen neex
ba ci yow mi jàngalekat bi di jàngale yor say ndongo léeg-léeg da nga ciy gis élèves yi nga xam ne ñoom ñoo lay gën a neex lan moo tax dafa am nu ñu mel dafa am nu ñu comporté woo noonu ñu mel nag dafay sedd soxol donte ni am na ñu leen raw ci classe bi am na ñu leen gën a aay waaye ñoom seen comportement maanaam def lay loolu dafa attirant daal maanaam day tax nga sopp leen maanaam du lay xam ne da ngay toog naan diw du ma sama morom respecté ma diw nii ak nii déedéet waaye ñoom ñoo lay xool xam ne dañ laa war a jox cër ndax lan image boobu nga leen woon ki nga xam ne nag wonu leen image boobu moo tax duñ ko jox cër léegi yow du aajowoo nga nii wala lii laa am wala lii laa mën déedéet sa yar ak sa teggin sa fulla ak sa fayda moo leen di won ni nga xam ne noonu lañ la war a jàppee loolu lan moo la koy may mooy yar ak teggin gi nga xam ne moom nga amee maanaam dafa bëri loo xam ne da koy dégager loo xam ne tey làmmiñ moo ko waroon wax mais làmmiñ du ko wax waaye sa cër yi maanaam cër yi ñoo koy manifester ba tax ku ko xool rek respecté la xam nga bu ñu waxee yar du caage ni foog ñu jëflante rek nga gis sa yar waaye léeg-léeg ci say waxin mais bu ñu jotaayul comme maag yow ni ñu jàkkaarloo wala ni ñu toogee nii déedéet léeg-léeg ci li ngay waxee ak ci li ngay bind di ko fi bàyyi ak ci ni ngay jàngale ak ca ña nga defar yow na nga mel da ciy feeñ ndax léeg-léeg boo nekkee ku yaru nekk wax dëgg yàlla modèle bu baax nga gis nga ñi ngay yar du ñu xooli keneen di ko roy waaye yow la ñuy roy lan moo tax yow la ñuy roy mooy ni nga mel daf leen a doy maanaam bu leen doy duñ la ci roy moo tax léeg-léeg du jar sax ngay aaja wanaan diw maa ko defar wala diw maa ko yar waaye saa buñ la xoolee dañuy gis diw lan moo tax ñuy gis diw mooy yow lay roy moo tax gis nga yar ak teggin di lu ñuy wax du lu ñuy wane waaye bu melee na mu war a mel mooy wane boppam mooy wax boppam beneen bi mooy gis nga lu mu a jural ci xeetu njëriñ daanaka buñ ko doon lim fii la ñuy fanaan waaye gis nga lu ci ëppaat solo mooy da ngay defar ba defar ñoo gisut mooy ni ma ko waxee sànq defar ñoo gisut defar ñoo jonjantewul nan nga di defaree mooy dañuy waxtaanee sa yar ak teggin fi nga nekkut sa yar ak sa teggin dañ koy waxtaanee fi nga nekkut dañuy wax say comportement fi nga nekkut su ko defee ñooñu di ko dégg dinañ sawar lool xemmem lool ci ñu roy la ku ci mel ni yow ku ci mel ni man ak keneen ak keneen dañuy dégg ay mag ñu baax dañuy dégg Serigne Touba dañuy dégg Maam Thierno dañuy dégg keneen ak keneen ni ñuy nettali pourtant jonjante wuñ jëflante wuñ ak ñoom da ngay dégg Cheikh Moussa da ngay dégg ñam defar jonjante woo ak ñoom waaye lan moo tax ñi neex la nga bëgg leen a roy mooy li ngay dégg ci ñoom gis nga seen yar ak seen teggin ak seen comportement dèjà mu ngi lay jëriñ ndax lan yaa ngi xemmem roy leen yaa ngi xemmem mel ni ñoom dèjà kon yar bi ak teggin bi mu ngi defar ba defar ñoo xam ne jonjante woo leen bokkoo leen benn barab loolu bokk na ci résultat yi nga xam ne résultat yu am solo la yoo xam ne yar da koy def ci doomu aadama bi li ci ëppaat solo mooy ci boo xoolee ci suñu génération bi ak nii nga xam ne noonu la ñuy dundee seetlu ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a ñàkk yar gën cee ñàkk teggin ñoom la seen vie privée di gën a wilipandewu di gën a tasaaroo ci internet bi waaye seetlu ñi ci gën a yaru mel nañu war a mel pour nga xamal leen loo xam ne waroo leen ko xamal lu jafe la lan moo tax seeni bàmmeelu biir suñu borom subhanahu wa taala moo leen ko téyel nan la leen ko téyelee seen yar ak seen teggin moo leen di mëddal yu bëree bëri xam nga nit ku nekk da nga am ay ayib mais léegi suñu borom subhanahu wa taala moo lay suturaal nëbbal la say ayib léegi dafa bokk nag ci yi nga xam ne ay jumtuwaay la yoo xam ne day nëbb say ayib mooy sa yar ak sa teggin maanaam am na ni ngay mel ci yar ak teggin am na ni ngay mel ci jub xocc maanaam say ayib yu bëree bëri sa yar ak sa teggin bi nga xam ne moom ngay dégager di ko dundee ak nit ñi dina la nëbbal say ayib yu bëree bëri ndax amul ayib ñëpp am ay ayib comme ni ko yéen di waxee kullu ibn aadama xattaa'un maanaam doomu aadama yëpp ay juum waaye léeg-léeg yow say ayib yi ci ëpp sa yar ak sa teggin mooy tax du feeñ moo tax dañu cee war a góorgóorlu bu baax moo tax damay insister ci waajur yi di insister ci sëriñ si di insister ci jàngalekat yi di insister ci mag ñi ci yar ak teggin ñu wane ko doxe ko def ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suñu suuf nga xam ne ñun ku ci nekk ci ñun am na koo war a yar mooy mag ñi nañu war a mel xale yi mën leen a roy waaye boo nekkee mag meloo na nga war a mel benn xale du la roy te duñu royloo benn xale ne ko na xool ci yow kon yar ak teggin lu mu mën a dégager ci ay njëriñ dafa bari lool sax conséquences yi bari na lool comme ni ñu ko waxee waaye njëriñ yi ak teggin yi foo ko natt weesu na ko yenent bi mooy ki nga xam ne mooy suñu modèle bu njëkk ay waxam mooy suñu masdar bu njëkk ginnaaw alquranul karim moom mooy suñu marji bu njëkk ginnaaw képp ku ñuy déglu sa wax ak di déglu ci yow yenent bi nañ ko jiital ci loolu gis nga borom ngir yi fi nekkoon muy imam Malik muy imam Shafi ak ñëpp muy imam Ahmad ibn Hanbal muy Abu Hanifa ku ci nekk ci ñoom daanaka dafa am benn wax joo xam ne imam Shafi daf ko waxoon waaye daanaka ku ci nekk ci ñoom moom nga wax muy isa hadis fa huwa mazhabi maanaam hadis bu bëree mooy sama mazhab maanaam mooy sama yoon bu ñu ne mazhab rek mooy yoon mooy lan bu hadisu yonent bi alayhi salaatu wasalaam teroo di wax ci ni nit ki ni mu war a mel keneen ku wuteeg moom nañ fi bàyyi sa wax bàyyi fi say mbind te ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci li nga xam ne moom la bind moom la wax ñi bind ko moom la digle léegi nag yar ak teggin tamit noonu la képp ku ñu ci yar ak teggin yonent bi war a jiitu mooy suñu modèle
kon nañ góorgóorlu bu baax ci yar ak teggin ña ko war a def ci nit ñi nañ ko njëkkee maanaam day baax lool nit ki booy woote dara wala di nit ñi ci dara ñu fekk la ca xam nga Cheikh na Xadim dafa wax ci Masaalikul Jinaan fala yanfaw ahlu daai maarifatun bi kasratil adwa ma lam yudaawu ma bi nafsihim jara ajal walaw daawaw ulufan min al wara aw kama qaal maanaam defe ne gis nga ñi nga xam ne ñoom ñooy woy faje yeeg feebar yi mënuñu buñ xamoon seen xam ni ñuy fajee ak di faj ay nit buñ ci xamoon lu bëree bari te fajuñu leen la rek ci ñoom ci ay ayib nee na seen faj gi amul njëriñ mun leen njëriñ lan moo tax mooy yow yor nga garab te garab gi yow faju woo ci ba noppi nga bëgg cee faj ay nit nee na boo ci fajoon ay junni nit it taxut garab gi am njëriñ ndax lan yow mi nga xam ne yaay faje meloo na nga war a mel kon toujours ñi nga xam ne ñoom ñooy yar dañoo war a wone bon exemple ni ma ko waxee sànq gis nga booy yare nga mel ni nga war a mel ñi nga xam ne ñoom ngay yar dañ lay noppal nañ lañ lay noppalee mooy lu bëree bëri loo waroon wax ak di ko daj ci jëf ak a wax day wàññeeku waaye yow la ñuy xool ni ngay doxee sa doxin la ñuy xool rek kon ñiy yare dañ ci am responsabilité bu rëy waaye nag malheureusement maal asaf lu ëpp léegi ci nit ñi daanaka ñay yare meluñ nañu war a mel ñay woote ci yàlla di wuyoo ay sëriñ meluñ nañu war a mel naxaate gee fi nekk ak folklore gi ku ci yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala dimbali nga yeewu nag yeel ña ca des mooy moom ngay gis léeg-léeg ndeysaan ci suñu activistes yi nga xam ne dañ leen di jaajëfal bu baax léeg-léeg da ngay gis ñuy xeex loo xam ne da lay leer ni yow mi sa njëriñ la askan wi lu ci ëpp ci ñoom pour ñu comprendre leen day jafe finalement dañ leen di jàppee ñii dañoo désordonné dañoo bëri coow dañoo bëri problème te xamuñ ni yow mi toog sa saal li nga waroon xeex ñoom ñoo la koy xeexal li ngay xeex ci ñàkk jikko yi rafet ci ñàkk yar ak teggin li maanaam nam la waree woon nga waroon wàcc ci terrain bi def ko ñoom ñoo la koy defal ba noppi nga wëlbatiku di leen sonal yow nga wëlbatiku di leen xeeb nga wëlbatiku jàpp ne dañ lay déranger su ko defee ñooñu da nga leen waroon ameel njikkul lu bokkut ak di leen wax li nga xam ne moom nga leen di wax léegi nag noonu la yar ak teggin mel maanaam boo yaroo nekk ci ñu yaruwut da ngay sonn waaye muñal te xam ne ci li nga nekk mooy dëgg gis nga ab gor pire rawatina koo xam ne daanaka pas-pas wu leer moo xam nga gor nag bu ñu ko waxee loolu beneen mawdu la waaye bu ñu waxee gor di gore ci dara na fekk loolu mu nekk lu baax di ci dëgër bopp waaye booy dëgër bopp ci lu bon moom safaan rek la lay yóbbu gis nga ab gor pire mooy ki nga xam ne lépp lu muy def pas-pas bu dëgër moo ko lal te warta ragal wér ci dëgg maanaam wér ci dëgg wala wér ci li nga xam ne moom mooy lu baax bu la seetaanoon te nga wér ci sa yar geeg sa teggin gi ca na nga war a mel bul jàpp ne da nga cee wéet waaye wéetoo ci ndax lan suñ borom subhanahu wa ta'ala mu ngi ànd ak yow te ku suñ borom àndal wéetoo léegi nag sa yar ak sa teggin boo ko melee ci école bi te école bi ñëpp dañuy solo nii la ñuy waxee benn comportement bu bizarre yow bokkoo ci da ngay wéet léegi nag wéet boobu nga ciy wéet bu mu la mës a bu sa xel bu mu mës a xalaat ni yow ci li nga nekk mooy lu nekkul yoon déedéet yaa nekk ca yoon ca la nga nekk noonu la nit ñi war a mel waaye nag ñee maanaam safaan lañ nekk te safaan moom mbiru iblis la day ànd ak xumbaay ak mbumbaay loolu nag yow bu mu la déranger suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa ci alquran la yastawi alxabis wa tayyib walaw a'jabaka kasratul xabis maanaam gis nga safaan ak lu baax mënuñoo yem donte ni safaan ba dafa bëri ba yéem la moo tax loolu tamit dafa jar a leeral gis nga nit ki bul ragal wéet ci dëgg bul ragal wéet ci sa comportement bu baax ci yar ak teggin mi nga xam ne ci nga nekk bu ci ragalee wéet ba dee nit ñi créé nañ ay tendance créé ay mbir yu bëree gis nga ne bu dee lu xew rek nga tàbb ci bu yàggee di nga réer dootoo xamati koo doon maanaam da ngay dem bala nga war a doon yow ak say exemple ak say modèle ak say référence ñëpp a lay réer ndax lan lu xew nga ne ca caraax lu xew nga ne ca caraax da ngay dem ba dootoo xamati koo doon da ngay dem ba am problème yow yaay kan ak nan nga war a mel kon daal yar ak teggin foo nattu njëriñ li weesu na ko xam naa ni li ñu cëral ci waxtu xaw naa jeex sax ñu ngi xaabaabal ni ma koy faral di waxee ab jàngalekat day bëri wax waaye ñu ngi jégalu mbokk yi daanaka xaabaabal nañ lu bëree bëri ñu ngi lay jaajëfal bu baax di jaajëfal waa Ndiamé TV yëpp di rafetlu sa liggéey Seydina Aline di ko rafetlu bu baax di wax ni barki dem rek maa ngi koy wax benn waaye ma ne ko ñun de bu ñu amoon doole dañoo waroon cotiser waa ji sax mu am oto waxuma la ay caméra wala ay micro waaye oto sax war na ko mën a am gis nañ taxawaayam gis nañ liggéeyam gis nañ ni muy tasaaree lu baax gis nañ ni muy tasaaree yiw te tasaare lu baax rek moo am solo te gis nañ liggéey bi pas-pas bu sell moo ko lal ndax bu ko pas-pas bu sell lalutoon dina am ko wax loo xam ne léeg-léeg sa day jam sa pas-pas wala doo ànd ak yow waaye teewul da nga koy yaatalal li nga xam ne moom la bëgg waaye lépp rek na nekk ci lu baax nekk ci lu jub loolu moo am solo ñu ngi jéggalu lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ndongalu xeebu lii doon wax la nga xam ne àll bi gàtt na xam-xam bi gàtt na daanaka matewul dara ci moom la di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo doon seetaan di jaajëfal mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi di rafetlu bu baax taxawaay yi di rafetlu bu baax liggéey bi Seydina Ali ñu ngi lay sant di la gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mawliduhu mu'asamu mubarak